Sëñ Tuubaa doo ko tibbal du dul jeex maamam sëñ Modou Sa tibbal ko ba mu doyal daane man mii ma tibbal ko daane sëriñ jote fa ñuy tibbee tibbal ba ko kon moom du gën a kenn kon nag wax dëgg yàlla moom ñim fi jamonoon te ñëpp xam nan ko la ko woykat ba wax ne ko sëñ Mbàkke yaadu daa yërëm te daañu jox ci say dërëm yaa taaru baax te am xorom lewet ci gaa yi xarnu bi ku nekk jox nga ko cëram te mës la jeng ci mbiram nan jàppe woon nag waa këram da jàppe gaa yi xarnu kon dafa mel ne temps bi mi ngi dem waaye fi ñuy jeexale rek mooy fan njëkkee woon mooy pas-pas bi ñi ngi jëm ci ndigal loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk du ko digal kon nag kenn ku ci nekk lay tax sëb cër mun lay fay nga bëgg ca pas-pas ba kenn du la ko yoral yaa ko yoral sa bopp ndax daa am koo xam ne mag mu baax dane woon ñaar yi kenn du ko wutal kenn nit a ko wutal boppam ñu ne ko ñaar yi yan ak yan la mu ne tukki ñu namm la ak dee ñu jooy la na ngay def ba boo tukkee ñu naan ay waay di war naa ñibbisi yaa ko fi def na ngay def ba boo faatoo ñëpp di jooy yawa bu ñuy jooy sëñ Cheikh di jooy sëñ Mbàkke di jooy sëñ Abdou Fatah waay dañ fay def lu tax ñuy jooy kon nag ñaari cër yooyu ku ne na nga xam ne yaa koy defal sa bopp du sëriñ la koy wutal du bàyyi du ndey kon ñu ngi gàttal di ñaan yàlla defal lu dégg bu ànd ak topp di ñaane suñu borom mi nga xam ne moom xam na ne doomu aadama moo ko bind ci manqué waa mu mottali li nga xam ne moom la tële te jëf ci nangu rek am solo baaxu bu yàlla accepté rek mooy li am solo ndax dañoo wax ne fu lëf baaxee fu dul fa yàlla baax bu sotti kon yàlla mi nga xam ne moom mooy yërëmaakoon bi di jéggalaakoon bi yàlla na nu nangul te bis bi ñu dëgmal liñ ci yéene yàlla nañ ci def ba def ci lu kawe jot te daje cee ngërëmul ñin koy defal te nii ni nga xam ne noonu lañ ko fi fekkee ren yàlla nañ ko fi fekkee déwén te rafetu fekkin te xéwal yi dolli ko lool kenn ku ci nekk la nga yéene te mébét attan na ko ndax li tax man leen attan na ko mooy nan ciy ñaan si yëpp di jëm yi dama daan dégg léeg-léeg buy wax di insisté ci loolu naan nañuy ñaan te loolu day dëgg ñaan googu dafa am solo ñaan ba amar mas nañoo wax lu mel noonu dee leen ñaan ci xéwal yàlla daa bari la loolu ba bëgg ku koy ñaan te maanaam amut lum la mënta may ndax yow fexeel ba bul ñaan moxaal mooy lu jom ndax loo koy ñaan rek mayoon na ko nit kon loolu la rek bu ko defee kon ñu gàttal di wax wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi wax dëgg yàlla lépp loo xam ne jub na sant naan ko waaye lu ci dëngit